mbokk yi ñu ngi leen di siwaat bu baax a baax di leen wax ngeen daal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di like vidéo bi vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. yaatalu xibaar dañ koy daal di door ak Paris Saint-Germain à jamais dans l'histoire à jamais le premier mooy Marseille waaye nag jàpp leen Paris mi bind na taarixam foofee ci Allianz Arena ca Munich doon nañ doxal final bu Champions League bi Paris mi ndaw Luis Enrique daal di daan juróomi bal ci dara les Néerlandais Zurich njëkk la caax yi mooy Achraf Hakimi Désiré Doué moo ko jox mu dugal ñaareelu bi Désiré Doué moo may jàpp leen dugal bi bu rëy na ballon a été dévié par Di Marco à la 20e. Paris Saint-Germain yamuñu foofee de ñoom ñëw saxatal dëgg nag les Néerlandais mooy que Interis yooyu jàpp leen dominé leen daal di leen di gagné ki nga xam ne moom mooy Doué moomee dugal ñetteelu bi à la 63e. contre festival offensif daal lañ daal di nemmeeku Kvaratskhelia wala boog Kvaratskhelia moom daal di bokk ca xew moo bee di ekk nag ka nga xam ne mooy Dembélé moom moo ko jox kon à la 73e la waaye kuñ naan Seny Mayulu moom masi ba muy bëgg a jeex daal moo dugal à la 86e minute la nga xam ne mooy juróomi bi yu clubam boobee. Paris Saint-Germain mii nag ñëpp ñoo ko daal di nangul projet bi am na ñoom sumboon nañ ko Qataris yi jënd nañ joueur bu ne Ibrahimovic Cavani indi fa Messi Neymar waaye dara antuwul ñu daal di dénk lengay ki nga mooy Luis Enrique bi am na lool expérience ci compétition boobee ndax jël na ak les Barcelone atum 2015 kon daal moom mu ñëw fa indi fa projet bu cohérent jàpp leen bu baax moom ak directeur sportif bu Paris boobee ñoom daal ñu daal di waxtaan xool joueur yi mucc ayib yi nga xam ne kenn fogeewu leen lu ci mën ay Pacho ay Désiré Doué ay ñoom Barcola ay ndaw yu xarañ lool. sans oublier Ousmane Dembélé bu mu quitté ca Barça dégg na lu ne Kvaratskhelia balaa seen recrue boobee aussi rien à dire sans oublier Donnarumma kon jàpp leen bu baax mënuñu fi nekk di lim waaye daal voilà bu ñu lim benn par benn xam nañ ne Paris mii daal collectif dëgg daal la daal di tabax loolee moo leen may ndam boobee waxuma la pour waa Paris dong de waaye dina gën a may dayoo li ngeen mooy Ligue 1 bi am ne doon nañ ko ŋaññi fu nekk dina ko gën a may crédibilité wala boo crédibilité ak la ngeen mooy visibilité sur la scène internationale comme ni ñu koy daal di waxee. ginnaaw gi ndam boobee mu def lu rëy mooy Désiré Doué mu ne voilà amul kàddu wala boo kàddu yi sax bu ko yëg dina tiis lool ci moom. mënul waxal waaye daal rêve la bi am ne daal doon na réalité depuis ba mu nekkee tout tànk daal loole bokk na ci ay mbébétam kon moom ma ngay ndokkalee wala boog di gërëm coéquipier am ak président bi nga xam ne mooy Al Khelaïfi bi am ne def na lu mën kon li mën a wax mooy que nag vraiment loolee lu incroyable la Barcola bokk ci ndaw yem pare jëlee na ko ci Lyon de mu ne nag moom aussi benn rêve la ci micro de Canal Plus wala boo Canal Plus ko daal di fësale kon lu yàgg bëgg la Marquinhos mi dafa tuur ay rongoñ moom daal dafa wane dëgg cofeelam ci kii boobee xaar bi yàgg na voilà dund na fa lu nekk en terme de réception ci wala boog ñu ne mbetteel waaye daal xaar bi yàgg na de waaye daal loo muñ mu jeex kon parisien yooyee daal mujj nañ ko yëkkati ki nga xam ne moom moo tax jàllooro yooyu daal di antu ci ay pexeem ci ay système de jeu ci doxalinam mooy Luis Enrique kenn du moom de batanam su peut-être parisien daal dinañ koy ndokkal ñu def tifo bi nga xam ne daal da ci mandargaal moom ak ka nga xam ne mooy doomam jëm génnoon na àdduna tawat moom moo tax bawoo ci kaw suuf kon Luis Enrique du ko fàtte benn yoon moom la dëjee cette victoire ba tax na parisien ñu defal ko surprise ba match bi jeexee fësal tifosi boobee kon Luis Enrique vraiment c'est un génie technicien bu xarañ la loolee kenn ko dindil ndax mu ñëw ca Paris yi voilà mu amal fa quadruplé bu historique ba waxtu ñuy wax ni actuellement foofa ci Champs-Élysées foo sànni mbatt mu tàkk jàpp leen bu baax nag ña nga xam ne ñooy safoo club boobee am nañ mbégte loolu daal di koy fësal ña nga ca mbedd ma nag ek nag jàpp leen ci bëccëg bu dimanche bi danañ amal la nga mooy Prat bu ko defee ñu sargal seen joueur yooyee ñu màggal ca anam bu mu gënee seen raay boobee guléet seen ab taarix kon liñ daal di fësal ci xibaar yi Paris Saint-Germain mii ci li ngeen mooy super coupe de l'UEFA bi ñoom dinañ ci laalee ak waa Tottenham kon kenn ci ñoom aussi gule dina gàddu raaya boobe bu fekkee leen Nerazzurri mooy que Inter yi si ñoom am na lu leen metti loolu ci saison bi jàpp leen ci mujjanteel bi la ñàkkee li leen mooy scudetto bi Napoli daal di koy gàddu ñu éliminé leen ci demi-finale bu Coppa Italia bi Paris mi toroxal leen nag juróomi bal ci dara saison blanche nag lañ daal di amal kon ñoom lu metti lañ daal di dënd. Kylian Mbappé rek moom moo ñàkk chance naam loolee football la dafa quitté Paris rek Paris daal di gàddu raayam bu njëkk ci Champions League bi moo tële ci Real de Madrid naam dund na fa def na fa saison bu mucc ayib ci ay but mu jël la nga mooy soulier d'or bi
waaye nag Real moomee dañoo nekk buñ mayul dina def saison place naam pour rappel ma fàttali leen ne coupe du monde des clubs bi loolee aussi raay buy compter ci saison bi da ko nay taaxirlu waaye Kylian Mbappé daal moo ñàkk chance dëgg nag waaye moom fàttewul club bi mu daal di bawoo mag leen di ndokkale di leen féliciter kàddu yi mu daal di jibal mooy que nag vraiment nag bés bi ñëw na bés bi ñoon xaar ñëw na kon ndam bi nga xam ne nag am nañ ko vraiment lu mucc ayib la kon ma ngay ndokkale ancien club boobu. Ousmane Dembélé mi actuellement daal moom moo gën a jekkandi asaka ñu jox li ngeen mooy Ballon d'Or bi ndax nañ ko wax de bi nga ko joxee lu mu mérité la vraiment nag ci li ngeen mooy Champions League yi ci phase décisive daal dina leen si génne rawatina ci jonte Ligue 1 yi mu doon ki dàq dugal ak yamul foofee mu amal quadruplé kon Ousmane Dembélé mi bu ñu boolee ay biom wala boog sax wàllum statistique ak raaya yi bu ñu amalee vote bu lépp jàppandee amaana beneen africain daal di gàddu Ballon d'Or boobu naam France lay doxal waaye fii la cosaanoo. lii du ko fàtte te mu ko ci performance bi mu daal di amal mu daal di doublé amal passe décisive kooku di Désiré Doué Marcelo sax moo ko jébbal lii nga xam ne mooy raayam boobee di man of the match mooy que zone bi gën a ràññee ko ci final bi. format bu bees bi ñu daal di yokk équipe yi yokk li ngeen mooy limu match yi kon waa UEFA ñoom jàpp leen bu baax dàq nañ ci ay koppar yu bëri de ci wàllum bénéfice saison bi génn bu fekkee 285 millions d'euros ñoom moom lañ gagné woon waaye daal revenu yokku na plus de 70% ndax gagné la ñu mat 400 millions d'euros xam ngeen ne loolee du ay caaxaan ki ka daal di gàddu aussi voilà neexal nañ ko lu dun lool ak ki ka ñàkk. ñu daldi wéyale xibaar yi addu ci lum gën a yaatu ci wàllum jënd jaay ak lu ajoog moom doomu argentin la ba ngay doxal ci River Plate muy Mascherano jàppaleen bu baax moom ëllëgam nag dees na leer ci ayu bees est-ce que Paris lay dem doxal ndax Paris mi moo gën a xuus nag ci ay mbiram ndax ko Paris war moom ndar na nga fay waa River Plate du man 45 millions d'euros bi mooy clause am kon Real bu ñu yeexee nag jàppaleen Paris mi dina ko foqati seen ay loxo waaye nag Real Madrid waxagul kàddoom bu mujj waxoon na leer ay njiitam mooy que waa Lille asaka nag buñ joyanti yenn ci mbir moom dina bawoo ca Lille kon Corresport daal moo ñu xëy ne Juventus mi ngi piisi ba wala boog technicien français bi nga xam ne mooy Bruno Genesio. Gazeta it ñu sukkandikoo ko ci Actu Foot mu ñu daal di fësal xibaar bi ne Kevin De Bruyne doomu Belgique bi ginnaaw ba mu quitté foofee nga xam ne moom mooy Manchester City dinañ ko far sax defal benn nataal boo ko defee ñu koy fàttaliku ndax la mu fa def rëy na lool ci jaloore kon jàpp leen bu baax moom ci lu yàggu dara ci ay bés sax lañu fësal ci ay bis bu ñu jublu nii mooy que semaine prochaine dina utale ci Napoli daal di xaatim contrat bu ñetti at mu am benn option mooy que mën a dem ba ñeenti at. kayitu xibaar allemand benn mooy Bild moom mu fësal ne Florian Wirtz ca Liverpool jàppale lu ñu ceinture de kon du yàgg dara lépp daal di jàpp ne moo dem utali ci club Red boobe doole leen. Barcelone mi bu ñu daal di soxandikoo ci Mundo Deportivo léegi bàyyi nañu abandonné nañ piste bu Nico Williams mooy que nag ñi def jéego jéem ci seqal Atlético Madrid wala Atlético Bilbao mu ñëw doxal seen club kon Barça teg nañ lépp ci suuf kon kii nga xam ne moom mooy Nico Williams doon nañ kilim ci Real de Madrid nag. waaye lu ñuy toppandi la waaye bu fekkee Barça ñoom génne nañ seen ay yoxo. Amorim moo fësal ay kàddu jëmale ko ci doomu argentin boobee di Alexandro Garnacho mooy que daal ñàkkum solom ci kii boobee ndax voilà wanewu fa boppam kon daal kàddu yooyu daal moo tax yenn club di wane seen bopp lu ci mën a Bild actuellement wala boog sax Bayer Leverkusen Bild moo fësal xibaar bi ñoom daal ña ngay seqal waxtaan wala boog noppee nañ soobu ci waxtaan ak waa Manchester United ñu jébbal leen kookee di Garnacho. ñu daal di wéyale xibaar yi àddu ci portier espagnol bi mooy Juan Garcia jàppale bu signé ca Barcelone nag moom dafa ñëw di toog ca banc ba de Flick mi ak Deco gis nañ ko asaka nag moom noppee naa doxul nag mu doon titulaire bu ñu daal di soxandikoo ci Mundo Deportivo. saison bu exceptionnel la def foofa ci Arabie Saoudite mooy Karim Benzema clubam biir mooy Al Ittihad jàpp leen bu baax ñoom ñoo remporté coupe du roi bi gàddu championnat bi ak ñu tabb ko kon meilleur joueur ci championnat boobee kon kenn du nueve. ginnaaw gi ba mu doxalee ca Manchester United mooy Jonny Evans moom nag añ na ay courage mooy que jël na retraite am à l'âge de 37 ans mu doxal ci carrière am 645 matchs gàddu na benn Ligue des champions 3 Premier League benn coupe du monde des clubs 2 Community Shield 2 League Cup loolee de Carabao Cup ak FA Cup kon kooke daal jour bu wone boppam la ci taarixu club boobu.
Omar Marmoush bi mu dugaloon contre Bournemouth ci English Premier League bi jàppaleen bi boobee daal moom lañ ràññee ne mooy bii bi gën a taaru ci saison bi ci Angleterre. bi mooy ñeenteelu at bu daal di tegloo bu daal di soxandiku ci Forbes bi nga xam ne Forbes moom mooy amal xayma ci wàllum amenu club bi ak yi amenu yenn stars yi kon Real Madrid jàpp na ci wàllum am daal mooy doon club bi ñuy gën a valoriser ci monde bi. ginnaaw gi lajj bi leen dal ci Europa League bi Manchester United boo moo newoon seen sànni tàccu Pape Matar Sarr clubam boobee daal di gàddu ndam bi doxal ci Ligue des Champions bi. Bruno Fernandes bataaxal bi la fësal ci Instagram mu ne bu fekkee daal jéem nga ba daal di lajj lañ leen mën mooy ñu ndokkale leen kon nag ñoom ñoo tànn ñi nga xam ne ñoom jéemuñu moom kan lay waxal nag loolee mooy laaj bu samp. Foot Mercato daal di ñëwaat ci Porto espagnol bien moom mooy Juan Garcia moom joxe na feu vert am à ce que mu rejoindre club bien mooy FC Barcelone bu ñaari soxandikoo wala boog sax Foot Mercato moo ko daal di leeral ek dañuy daal di wéyale xibaar yi. Nico Sira daal di ñëw ci doomu algérien bi nga xam ne jàppaleen moom mooy Ismaïla Bennacer kon Marseille du lever li ngeen mooy option d'achat bi dina ko may mu daal di desandi foofee lu ma 12 millions d'euros lañu war a jébal waa Milan. kon moom loolee levé ñu ko kon dina delluwaat ci club Rossoneri boobee naam nañ ko wax di def na saison bu mucc ayib ak les Marseillais bokk na ci ñi nga xam ne bay nañ seen waar seen ab qualification ci Champions League bi ñu toog ci ñaareelu place bi derrière les Parisiens. mu doxal club bu ci mën a Ajax dem ci Chelsea waaye demeewul noonu dafa mujjee utali ndax bagage am utali ca Qatar ak club bi mooy Al Duhail xam ngeen ko mooy doomu marocain boobu di Hakim Ziyech moomee nag mujjee naa bawoo ci club boobu di Al Duhail kon désormais il est libre de tout contrat kon nag balaa ci ay bés wala boog ci ay weer dinañ xam ban club lay daal di utali wéyale carrière am. ñu daal di wéyale xibaar yi àddu ci ndaw Mame Moussa Cissé suñ génnee jigéen yooyu yëm danga ñëngoon ca Mauritanie doxal tournoi FOA bi ci final bi nag contre Sierra Leone doon laale waaye dañoo mujj laaj ndax Sierra Leone yooyu benn bal la ñu am suñu ay caax kon nag liñ mën a wax mooy que tournoi pour préparer CAN bi la nag waaye ñi ngi leen ndokkale bu baax ndax ci ñaari at yi ñu génn yëpp ci ñaari éditions yi mujj yëpp ñoom ñoo ko gàddu woon. Dakar Sacré-Cœur bettoon ko daan ko 2-0 waaye nag US Gorée moomee c'est décisif foofa ci Ngalandou Diouf daal di daan Rufisquois yooyee 1-0 grâce à kii nga xam ne moom mooy Seyni Ndiaye à la 37e kon ndam boobu dina leen may ñu nekkaat ci bopp classement boobee bu fekkee lay Samba Linguère ak Dakar Sacré-Cœur ñoom sax dañoo témb ku ci nekk am benn bal sa caaxi morom. US Ouakam toujours luy soxla 26e zone bi ñoom ñoo am ndam bu am solo devant Jamono de Fatick ñaari bal ci benn kon Ouakam yooyee ñu ngi ci ñetteelu togg bi avec 43 points kon classement ba serré na lool. ñu fësal ne kii nga xam ne mooy Ibrahima Mbaye moom mooy doon le plus jeune joueur sénégalais gars yi nag am nañ fula dañuy def propagande ko ñëpp ndax bii national la naam ma nga ca France waaye defagul tànneefam ci équipe A waaye li leer ba leer kenn mooy Luis Enrique li tax mu wóolu ko mooy nga xarañteefam ba tax na moom fukki at ak juróom-ñaar kon yëkkati na la nga xam ne mooy Ligue des Champions waaye dañ koy wax nag en tant que bii national waaye nag nañ ko wax di ko bamtuwaat fédération bii nañ ci bay seen waar. est-ce que xibaar bi ñu taataanee ko ñu wala boog ñu taataanee ko ci waa Wii Sport moom ngeen mooy Nabil Mendy dina quitter Real Betis pour club néerlandais boobu di PSV Eindhoven kon PSV Eindhoven Real Betis ñoom voilà ñu ngi coonu nag finaliser transfert bu Nabil Mendy jeune défenseur sénégalais boobee dina am lël bu koy lëkkale ak waa Pays-Bas wala boog club bi nga ne moom moo gàddu championnat bu Pays-Bas juróomi ati contrat la fay daal di xaatim moom mu am ñaar fukki at kon xibaar boobu Wii Sport mu koy daal di taataanee ci média français bi nga xam ne moom mooy équipe de même que yenn kayitu xibaar yu waa Espagne kon di leer ba leer moom dina dem utali foofee doxal pour rappel moom mi ngi ñëw ci club Andalousie boobee ñaari at dafa daal di doxal mu jógee ca Paris FC kon moom dina quitté foofee et que transfert bi xayma nañ ko ci 4,2 millions d'euros et que am nañ ci 20% de revente mooy que bés bu ñu ko jaayatee feneen Real Betis moom dina ci dàq ay koppar waaye li leer ba leer final bu conférence di contre Chelsea ba ñu laaj ñeenti bal ci benn ma nga woon ca Bamba waaye loolee dindiwul dara ci xarañte fa moom moomee di jeune défenseur sénégalais bi kon cant ak ngërëm ñenn la di la jox dig daje ci yeneen ay xibaar sur le sport 221 jaa ngeen jëf.